salaamualeykum wa rahmatullah mbokki internet yi nuyu nañ leen ziar nañ leen di leen jaajëfal bu baax a bu baax di wax mbir mu yéeme moo am fi nga xamante ni mooy fee ca Maroc gannaaw bi nga xam ni suuf si yëngu na fa ay veeru 23h jëm 1h du matin mu doon mbir moo xam ni mbir mu doy waar la. ñu ñuy wax ni bakkan yu bëree bëri daldi na fa rot ak gaañu yu bëri. bi ñu xayma bakkan yi nga xam ni daldi na fa génn àdduna 200 bakkan ak juróom ñeent fukki bakkan ak juróom benn bakkan daldi na fa rot mu doon mbir moo xam ne mbir mu yéeme la. ñu ngi masaw suñu mbokk marocain yi di leen ñaanal ñi nga xamante ni dal nañ fa génn àdduna yàlla yërëm leen te xaare leen arjana yi firdawsi.